na waaw yëpp la toj waaw donc nag kon nag wakul xarfu bu ñëwee ko xarfu mustalax la ba mu ja waaye nag moo tax koo xamut mustalaxaatam doo mun a wax ak moom waaw moo tax mu ne ko rek bul weddi loo xamul waaw wa qaala cheikhu limamu walqudwatu lhumamu cheikhu saydi lmuxtar alkunti radiallahu anhu kama fi tadyin moo ne wa qaala qutbu diin shirazi radiallahu anhu ne ilam ñooñu ñëpp mu cité leen ne anna inkaar al awaami ala al xawaasi laa yaqdaxu fi manasibi nee na ku du nenn su linkaaree ku do lu ne linkaar ak kii du wàññi kële dara ku bokk ci awaam nit ñi xamagoo lu xew nan bu kullu harfin gépp madd madd wax ci luxa loolu lay firi mu ne su weddee xaas kooku du ko wàññi dara kama la yaqdaxu fi risalati al anbiyai nisbatu baad annaasi lahum ila alsihri waljununi wa gayri dalik comme ni nga xamee ne bi yonent yàlla Muhammad ñëwee ak sax ñoo ko jiitu woon da nga gis kuñ oo ci lislaam ni mu leeree ni mu baaxee ngay tuumaal yonent bi ne dafa dof wala dafay njaber na nga xamee ne lañ ko tuumaal noonu wàññiwu ko dara terewul mooy sayyidul awwalina wal axirina naka noonu itam ammi yu ku xamagul lu xew su ñëwee di contre ku nekk ca kaw ci yàlla du ko wàññi dara nag du tax waa jooje ñàkk dara ca lam amoon qaala sahlu bnu abdillahi tustari man raaytumuhu yasdari bil awliyaai wa yunkiru mawahib al asfiyaai faalamu annahu muxaaribu lillahi wa rasulihi sahlu moomu ku mag la dafa ne gaañi ku ngeen gis rek muy xeeb waliyu yàlla yi di weddi li leen yàlla may ñoom ñu sell ñooñu xamal ne rek benn waay bu xeex yàlla la jël bee ñëwagul sahlu moomu maa jox leen ci tuuti sahlu nee na sëriñ bi ko doon tarbiya daf ko jàngal ñaan goo xam ne daf koy dimbale ci muraqaba fuuglu yàlla allahu naadirun ilayya allahu qaadirun alayya allahu xaadirun ladayya allahu ma'i mu di ko wax rek mu ne ko foo toll rek dee ko dawal rek yàlla nga may gis yàlla ngi teew yàlla mën jaar rek toujours mu ne ba benn bés mu sujjóot yëg ne roxoom gi sujjóot na ñoom ne dañuy junju mu ne mën a xaaral ma may roxo gi yan bala maa jóg mu jóg mu ne mu toog lu yàgg roxo ne meng rek mu ne mu jóg daw seeti sëriñ ba ne ko sëriñ mu roxo moom bu sujjóotee kañ lay jóg mu ne ko sujjóot na mu ne ko dootu jóg mukk ba bés pénc kooku mooy sahla mu ne koo gis rek muy xeeb di teg yàlla di weddi la ko yàlla may xamal ne rek yàlla la songoon jël ba pareegul rek wa umli lahum inna kaydi matin yàlla ko wax mu ne bàyyi dama leen di yan rek maa ngi leen di bàyyil ba ma xëcc rek wa qaala cheikhu limamu walqudwatu lhumamu cheikh sim waxoon nag wa qaala abu yazid rahimahullahu ida alifa alqalbu al-i'raad an illahi sahibatu alwaqiatu fi awliyaa illah abu yazid bustami nee na xol su miinee jox yàlla gannaaw maanaam su miinee saggan rek foog mu am lu ànd ak moom leneen mooy jëw nit yàlla yi di leen wax dara parce que vice versa ku fonk yàlla fonk nit yàlla yi abu yazid moomu moo ne luxumul awliyaa masmuumatun waliyu yi mu ne seen yàpp yi donc seen der yi dañ ko empoisonné luñ tooke la moytuñu ko wa aadatullahi fi mubghidihim maaluma gis nga masmuuma maaluma même buy wax sax dëgg yi daf ci rabbaale bu rafet
mu ne te xam ngeen ne ni yàlla baaxoo ak ku leen bañ ñoom wali yi ku ne xam na ko fa man atlaqa lisaanahu fihim bi salbi ibtalaahu llahu qabla mawtihi bi mawti l qalbi salbi qalbi mu ne koo xam ne kii maanaam yàlla daf la nattu maanaam koo xam ne da nga joyal sa làmmeñ rek ci ñoom di leen ay ba rek sëlbu mu ne yàlla lim lay nattoo mooy sa xol bala ngaa dee sa xol day dee falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim yàlla ngi doon waxee ne ñi nga xam ne ñi ngi mooy ndigalam nañ mooy tandiku fitna dal leen ak lu mën di mel wala sax mbugal métti muy attunu Abu Yazid mi ngi tudd Tayfur al Bustami Malam Tidiane Ahmad Tidiane bu Kanu taalibe Baay boobu yéeme lool rahmatullah alayhi nee na ma dañu doon dem Makka ànd ak Baay ci taw avion yooyu nga xam ne Dakota yooyu ñu am daal ay trou d'air yu métti kuy ba ñu bëri ngi besal seen gëm yàlla di xaar la ñuy xaar bàyyi Malam Tidiane mu nettali leen Abu Yazid ak taalibe ba seen géej gën a xare lii jaww la la géej la c'est la même chose mu ne géej gi dafa naqari gaal gi jaayu ñuy tudd yàlla mu ne mbaa ak ngeen foofu yee te ngeen oo ma man ma oo ko moom sunna lay wax kat waaye boo jàngul sunna doo ko mu ne ñoom suñu appliqué ba Yazid yàlla mi moom géej gi nga dalal ko man ñoom am jiyaan yi d'office ya Cheikh Ibrahim yàlla mi moom jaww ji dalal ko loolu ci année 50 yi la maam tiyaan yi kéemtaani jamono la nee na ma bi may laata déglu bàyyi muy firi alxuraan ndekete ñun liñ daan def ko nu mooy nafat jalaat at mu jot mu ne booba laa soppi méthode mais mujj gi géewam ba kenn xamul fu mu toll entre parenthèses Abu Yazid ñu ne turam bi rek Tayfur koo ko xam rek yàlla yërëm la taban Tayfur waaw wa qaala cheikhu Abu Abdillahi al-Qurashi gis nga ñii ñëpp mi ngi mel rek ñun buñ nekkoon fii naan Baay Mbay noonu la leen gaa ñi xamee ci roq boobu wa qaala cheikh Abu Abdillahi al-Qurashi man gadda an waliyin lillahi azza wa jalla duriba bi sahmin masmumin fi qalbihi wa lam yamut hatta tafsuda aqidatuhu la ilaha illallah Qurashi moo ne man gadda an waliyin koo xam ne da nga mépriser ab waliyu te muy waliyu yàlla nee na yàlla daf lay fett benn fett bu am poison tip ci xolam ba te balaa dee rek pas-pasam yàqu wa qaala al-Ghazali rahimahullah man lam yakun lahu nasibun min ilmi al-qawmi yuxaafu alayhi su'ul xaatima ça c'est très sérieux nee na Ghazali moo ne xam-xamu nit yàlla yii sufiyanke yii ku dee te mosoo ca dara ragal naa sët mujj du baax wa adna nasibin minhu at-tasdiqu bihi wa taslimu li ahlihi mu ne nag cër ba ci gën a jege mooy au moins nga dëggal gaa yi waccee leen seen mbir bu dugg ci di leen jéem a ci bal yajibu alayhi da taslim ano wa qaala aydan inna man qata'a al-abdalu fi atrafi al-ardi wastataru an a'yuni al-jumhur li annahum la yutiquna nadara ila ulama'i al-waqti li annahum indahum jahiluna billah xam nga abdaal yi benn catégorie la ci nit yàlla yi al abdaal yonent dafa wax ci yoon baata maanaam ku ca bokk bëdal nga tudd pluriel mooy abdaal lu tax ñu ne bëdal mooy daanu daal
alternance lu uutu nangam ñu ne ñi ngi leen ko tuddee ngir ku dee ca taayifatu rek yàlla yéegal kenn mu egg maqaamam remplacer ko ñu ne itam am na itam mën ngaa bëddal mën ngaa toog ak moom nii fekk bu rocceeku na dem feneen bàyyi fi jëmm ju ko wuutu mu dem doxi benn soxla ngir yàlla wala ngir mbindee fi lu mu ci mun di doon daal ay maanaam high class lañ. Suyuti yi. maa ngi jàng benn fatwa bu mu def. alxabaru daal ala wujudil qutb. saxal na ko bu wér. bil ahadis saxiixa. yooyu nag nga dégg léegi gars yi daal yooyu mel ni lu ñu sos tey te Suyuti yi moom pour nga xam Suyuti yi pour ñun Hadj Abdoulaye Niass moom moo ko jàngal mu ne ma Abdourahmane Suyuti fi ma xamee ne mooy waaja mu ne ci ajam moom ak baay xam nga mooy aj ak baay ak ñaareel mu ne ma dañu dugg ci benn librairie benn maktaba bu jaay téere bàyyi na ko bépp téere bu fi Suyuti am rek bu ndaw ak bu mag indil ma ko amul tànn mu xam nga ku bàyyi def noonu say téere mooy yow kéemtaan nga waaw indil ma yëpp waaye jóor yëpp bàyyi fay ko waxante wu sax aj googu yu bëri ci xew waaye dama am plume Parker 51 boobu presque daal ñi ko am bëriwuñ Burhan Sayfuddin mii di doon dalal nit ñi doomam nekk fa boobu amul doole noonu ñuy lekk ak bàyyi noonu ak kii Burhan di xool plume alhamdulilah bi bàyyi na ko may ko ci olof alhamdulilah xaw a kii mën na ko ati iya ci ara ay yoba yoog mën a bra lu ma lu ko nëbb waaye vraiment bëgguma ko war a jox ñu suuf yi moomul dara moomu ko waaw Ghazali wax nag ma ne bon mu ne nag ab daal yi rek mu ne boo gisee ñu dispersé nekk ci dëkk yu mag yeeg nëbbu du dara lu may dafa am ci ulama yi ñoo xam ne mënatuñ leen a gis ndax tellement que dañoo sori waaw nekk alim ba pare réere yàlla moo tax te ñoom itam bugguñ leen wax daal ñu daw leen am na sax beneen théorie boo xam ne ci jamono yu demee nii am na ñu bëri ñu gëm ne nitu yàlla yu bëri dañuy dugg ci capital yi ne fi meng ndax buñ leen xàmmee waaw innama nqata al abdalu fi atrafi al ardi wastataru an ayuni al jumhur la wax Samba Surabar si ak mbooloo mi duñ leen gis le public mais ñi leen war a gis dañ leen gis li annahum la yutiquna an-nadara ila ulamai al-waqti li annahum indahum jahiluna billah wa hum inda anfusihim ulama te pourtant li ñu réy yàlla ñoom jàpp nañ ne ñoom ñooy gaañi fa ra'aw al-i'rada an al-jahilina min axlaqi al-muminina imtisalan li qawlihi taala wa arid an al-jahilina abdaal yi dañoo xam ne ba yàlla ne dëddul joxal gannaaw ñi xamul mbir yi ñi xamut mu ne ñu gis ne kon fexe ba du gis ulama yooyu xamuñ dara ci yàlla ba pare foog ne ñoom la loolu topp yàlla ci la bokk wa dakara an-Nawawi beneen siggilaag la mooy borom azkar mooy borom Riyadu Salihin nga xam ne foo gis bàyyi muy tukki azkar a ngi ci walisam azkar Nawawi nga xam ne azkar yonent bi la ci def ku bëgg dara foog nga bëggul lu ci bokk moom moo ne woon moom moo woyoon wooy wa mimma zaadani farhan wa tiihan wa kittu bi axmusi atau suraya duxuli taxta qawlika ya ibadi wa an sayarta ahmada li nabiya ku am yëg la mu ne li ma kontaan titre bay waaj a tiim bi diw ya mooy yow yàlla nu ma mudd mel bi ne yaa ibadi rek pexe amul dugg naa ci biir oo nga ma yaa ibadi yéen sama jaam yi maa ngi ci biir moom kii Nawawi ko indi ko ci téeréem ba mu ni bi ne yaa ibadi rek moom
man bokk naa ci te nag sama yonent nga def ko muy Ahmad alayhi salaatu wasalaam kenn ëpp ma tiitar ci àddina yooyu yëpp ay kii la Nawawi nag moomu moo ne yaxrumu ala kulli aaqilin an yusia dannahu bi awliyaa illahi taala ku am xel dëgg-dëgg xaraam na ci yow ngay ñaaw njort ci wàllu yàlla yi xam ne bàyyi daf ñu ko simplal moom ci wax ju ñëpp mën a dégg mu ne yonent daf ne alayhi salaatu wasalaam ñaari jikko benn maanaam dara gënu leen a rafet njort ci yàlla ak rafet njort ci jaam yàlla mu ne ñaari jikko xaslataan yi dara yeesu leen mooy ñaaw njort ci yàlla ak ñaaw njort ci jaam yàlla mu ne nag boo gisee kuñ ne am na maqaama wala am na may nga dëggal ko defoo dara lu may rafet njort rek yàlla mi ko may ak moom mi may problème bi kay mooy mu ne mu do ko yow nga weddi ko waaw moo tax ñu ne ku dugal junne ñu ci bokkut garaawul ku ci génn kenn ku ci bokk loolu moo garaaw waaw yokku ca ne buñ ne yàlla may na diw nangam diw am na nangam nga taxaw ne loolu amut mu ne yaa ngi mel ni ku ne mbooleem registre yi yàlla bind li maye parcourir naa ko may googu nekku ci pour kooku loolu moo daf ciy jàngal rafet njort ci nit ñi ba tawilo danga Nawawi nee na yaxrumu ala kulli aaqilin an yusia dannahu bi awliyaa illahi taala bal yajibu alayhi tawilu aqwalihim wa afaalihim ma lam yalxaq bihim wa yashrab min masharibihim li gën mu ne Nawawi lu ñu wax laal jéem ko firi bu rafet luñ def nga dégg ko dégg bu rafet feeg nag demoo ba bokk ci ñoom naan kaas biñ naan mos liñ mos ba xam lan la Cheikh Badruddin Zarkashi nee na laa tasma fatwa shaxsin fi lqawmi illa baada taxqiqihi li istilahatihim wa maarifatihi li xaqaayiqi alfaazihim bul dégg benn aalim buy def fatwa contre nit ak yàlla lu mooy fekk moom moo may fatwa naan baax naag baaxul daga nag daga bi da na dem ba scruter gars yi liñ ne ba xam seen concept yi lan la maanaam daal foog ñu xam li ñuy wax di wax lu mu xamul kama la tasmau fatwa al usuliyi wa naxwiyi fi lfiqhi li adami ihatatihi wa itqaani dalika mu ne mi ngi mel ni tey maanaam nit ku jàng usul te jàngul naxwu wala ku jàng naxwu te jàngul fiq muy wax ci lim jàngut mu ne respecté ko mais nag lim xamul bu ciy wax moom bu ko ci bu ko déglu id ilmu naxwi wal usul innama huwa alatun li taxqiqi lfiqhi la annahuma aynuhu ki jàng usul ak naxwu daf bëggoon a am jumtuwaay yu tax mun a jàng fiq kon nag jàngagum rek naxwu ak usul taxawul ngay faqiwu su waa ji waxee ci fiq bu ko weddeegum fekk jàngagoo fiq nag yow da ngaa utoon oto pour dugg ci dem Brescia waaw léegi am nga oto ba dem ko Brescia nga bëgg wax mbedd yi nuñ mel xam nga du sotti fa in faala faqad dalla wa adalla ku ko ci def daal réer nga yow ci sa bopp réeral nga itam keneen wa kadalika man la maarifata lahu bi istilaahi alqawmi fa innahu ida samia qawlahum min gayri taxqiqi li maqasidihim wa maarifati faxwa isharatihim ittahamahum mu ne exactement koo xam ne nit yàlla yi dañuy wax seeni waxin yow xamoo ko duggoo ca mbir ma dafoo ca benn recherche bokkoo ca da nga leen di tuumaal liannahu ida samia qawlahum xaqiqatu tawbati hiya tawbatu min at-tawbati fa innahu yunkiru dalik mi ngi mel ni tey ku dégg ab sufiyanke naan dëgg-dëggi tuub mooy nga tuub mu ne boo xamul seen mustalaat yi da ngay wax jooju da nga koy contre tawbatu min at-tawbati yow bi nga defee lu bon wala nga wax ko wala nga yéene ko bi nga tuubee mooy da ngaa balloo la mu ne boo ne tawbatu min at-tawbati ndax mooy bàyyi tuub mu ne déedéet loolu ñoom xam nañ liñ ci jublu boo ko xamul nag bu leen weddi monsieur taxaw si benn qissa bu réew mooy nettali ne yàlla ko doon baaxee wala ko benn xale bu ndaw maanaam bu mel bu koy maamee ñëw na ko ma huwa xaqiqatu zikr
léegi di sarxa ba pare xale bi na ko xamoo dara xaqiqatu zikri wa tarku zikri gone gu ndaw waaw rek dem bàyyi ko foofu mu ne waaye dox na ba xam ne li xale bi waxal ma dëgg zikrul xaqiqi mooy tarku zikri yàlla ko yebaloon ci moom bon kon nag mu ne bu déggee ñu ne dëgg-dëggi tuub mooy tuub daf koy weddi ndax xamut ñoom seeni concept mu ne fa ida arafa anna muraadahum bi dalika ittihaamu anfusihim fi ixlaasi tawbati wa ru'yatiha raja an inkaari mu ne bu demee nag ba xam ne gars yi bi ñu waxee tuub ci tuub ñi ngi ci jublu rek ne liñ ci jublu mooy ki tuub dafa sellal ba tuumaal boppam ndax sellal na tuub gi ak lim dem sa bay gis tuub gi ba di ko sinkalikoo loolu bu xamee ne loolu na ci jublu rek kon dootu ko wéy waaw su ma nit dara boo koy tiitaroo da nga koy yëg fa ida arafa anna muraadahum bi dalika ittihaamu anfusihim fi ixlaasi tawbati wa ru'yatiha ba wa a'zamu min dalika qawluhum arabbu abdun wala abdu rabbun mu ne lu gën a garaaw nag mooy nga dem ba fekk ci ñoom ku naan borom bi jaam la jaam bi borom la fa ida samia hada man la dawqa lahu ku amul benn guu bu mu def ci mbiru gaañi dégg loolu amara bi qatli qaa'ilihi wa dabxihi bu dee buur léegi def naan ki wax ji rey leen ko wa ida arafa muraadahum bi dalika an al abda ida badala nafsahu li mawlaahu wa faniya fi mardaatihi wa gaaba bi shuhuudihi an shuhuudi nafsihi mallakahu mulkan kabiran wa jaala al amra bi yadihi mu ne nag bu fekkee ne nag xam na gaañ ñoom liñ ci jublu jaam du doon borom bi borom du doon jaam bi waaye ñoom liñ ci jublu mooy su fekkee ne jaam bi jox na boppam boromam jeex takk ci ngërmaandey boromam ak yim gërëm yépp faddu wali seedu gam seedu boromam tax gisatul boppam yàlla daf koy fal jox ko nguur gu mag a mag a mag mel ni moo amee yëf yi hatta ida qaala li shay kun kaana ku ca nit dana dem ci moom ba nga xam ne soo ne dara nekkal loolee nekk te yow ab jaam nga parce que dangaa fàtte sa bopp jeex ci sa borom mën loola loolu rek lañ ci jublu maanaam jaam dana dem ba yàlla mën loo ko lu mu daan def te jaam du ko mën loolu rek la ci jublu kama qaala cheikhuna aljili radiallahu anhu wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun wa kullun bi amrillahi fahkum bi qudrati comme na ko suñ sëriñ jiili waxee moom kii nettali ne jiili ne suma mbir ci mbiru yàlla la mujj aju su ma ne dara nekkal rek mu nekk waaye nag loolu yëpp ci ndigalu yàlla la kon nag waxal ne quand même am naa kattan xam nga kun in xultu kun yakun xam nga Baay wax na ko kon lii wan la ne moom moo ko njëkk a wax Baay même ci tasawuf amul bidaa fi gaa yi jaaroon la jaar fañ eggoon mu egg fa yàlla may ko lu mu ko may waaw mu ne qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi yàlla may na ma xam-xam ba ndax daf ci def article tasrif mooy mun a soppandiku ba su ma ne dara nekkal mu nekk te sax ci saasi la koy doon taswif mooy xëy na saw fa mu ne nag foofu la nit ñi yem waaye nag fii ci bàyyi teg ñu bëri dañ ko jàng dafa ne lakinnani taxistuhu wakila taadduban waxtaarani xalila man loo na ma ko waaye nag def naa yàlla muy sama wakil rek ngir rek teggin sama diggante moom moo naan nekkal man du ma ko wax mu ne yàlla nag daf ma xarit wa taxada allah ibrahima xalilan commencé wul tey xam nga ci dawaayir yëpp xaqiqa boobu am na ci tëjal lii ku ne la nga yëlif mën nga ca ne nekkal mu nekk dëgg la dëgg oto bu gaare dafa gaare yaa ko ne gaareel mu gaare oto bu démarré ak nekk la mais ci aalamu démarré yaa ko démarré buñ demee nag ba kii yëngal yëpp mu nox ko mu paanal oto ba ci digg ba doo ci mun dara waaye ba tey itam Ibnu Ataay lay nee na daf lay jafeelal nga fàttali ko ba mu la yombalalee
ngeen nga ñëwaat ci moom loolu rek la di mu ne wa kaana imaamu alxaramayni radiyallahu anhu yaqul law qiila lana fassilu lana maa yaqtadi takfira wa yuaddi ila tadlili min ibarati alqawmi la qulna hada tamaun fi gayri matmain yaay dégg nañ mbir mi imaam alxaramayni al-Juwayni kooku sëriñu imaam Ghazali la waa ji doon traduire téere baay ba mu Nujuumul Hudaa ca Paris xam naa ne boo demee ab étudiant la waa ji neexal rek bu di ko piri tam dëkk Sénégal ndax ba bàyyi di nettali imaamul Haramayni moom il a traduit le prophète de l'islam a dit te bàyyi dafa wax ne imaamul Haramayni a dit comme Sénégal yow imaamul Haramayni ñool Màkka mu foog ne moom la ñuy wax fekk imaamul Haramayni Juwayni sëriñu imaamul Ghazali ba waa ji ñëwee ne ko lu tax yonent yàlla Muhammad ne bu leen ma gënal ci kaw Yunus ibnu Matta te ku ne xam ne moo ko gën